gis nga yow ba nga jógee France ñu refoulé la ba léegi da ngaa naqari deret. mais tu parles de faux raccord. faux raccord ma dañ laa refoulé. kenn refoulé wu ma. yow sama France bi nga ma iyaane. kenn musuma refoulé. waa dama dem ba mu neex ma mu ñëw toog. mais yow li ngay wax yëfu soxor la. aw ma patu boutique bi sax léegi aw ma patu grande surface patu ma soccu jil. bon Mor. dama soccu. écoutez-moi bien Mor. écoutez wu ma la. désormais je ne viens plus ici. ndok. je quitte la maison. yamu ca ku la ca bu wax nga jël. ok ndok. yow da nga bon. yow lii lan la. et puis yow li ngay gestu fii lan la. da nga soxor. ndok. mais ni du mel nii. mais yow ni nga mel ni jaaduwul. yow lan moo la dal. Mor dootuma fi ñëwati. loolu moom na la leer. da nga soxor. ni du mel nii. way li nga mel. mais ce n'est pas normal. li rafetul. ni du mel nii. yow baaxoo. mais yow moo lu soxor daa jël ay volets yow. ni du soxor. ni nga mel baaxul. demal.